waxoon naa ko ci vocal ba ci jamono yële weesu dama leen mos a wax na leen ñi nga xam ne dañoo jóg taxaw di défendre seeni intérêt muy benn clan boo xam ne ay position ay intérêt personnel ak intérêt familial la ñuy défendre waxoon naa ko fii ñooñu bu leen mbir mi jaralee benn ñun ñi nga xam ne pas-pas bu jëm tey ak ëllëg moo ñu tax a jóg ñun war nañoo jëral junni ba fukki junni ba 1 million ba lim bu kenn xamul loolu nag du xeex du xuloo du xasante du saaga déedéet loolu mooy nañ nekk ci li ñu war a nekk te am sago te xam ne mbir mi léegi mu lijjanti ko waxoon naa leen li ci des bareetul naka jekk itam na ngeen xam ne mbooloo munta maase contre sëñ Tuubaa munta nekk mbooloo munta maase woyofal kàddu sëñ Tuubaa loolu munta nekk loolu lu ma ci jublu mooy gis ngeen ñee ànd ak sëñ Mbàkke dar ko ñi ëpp ci ñoom xamuñu li xew xamuñu li ci biir maanaam benn clan moo jël mbooloo def ko bouclier nekk ci biir di jariñoo mbooloo mi ak di xeexe mbooloo mi waaye na ngeen jàpp ne gis nga ñooñu doon def xomb yi ak di tëj bunt yi ak ñenn ci ñoom ñi woo dañuy saaga ak dañuy yónnee vocal danañ dem ba bis ñu ñëw jéggalu ñu ñëw bokk suñ bëgg a bokk suñ biir te bu boobaa dañ leen di jéggal bàyyi leen ñu bokk suñ biir xam nga lu ko waral ndax dañuy xam li xew saa bu ñu xamee li xew dara mun leen a téye pas-pas bi ñu yor dara mënta tee ñu dugg si ci loolu man maa leen ko xamal loolu kon nag ñun nañu dal te ànd ak sago te xam ne mbir mi bu toog kër dee am bu toog sa kër dee am wax dëgg yàlla am na ñu war a toog seen kër loolu d'accord naa ci waaye daara ji daara sëñ Tuubaa la ñi nga xam ne nag ñoo nangoo jëfe ndigalal sëñ Tuubaa léegi amul lu ñuy xaar ñooñu koy bu dee dañuy doon daara ji wala dañ ko war a séddoo wala dañ ko war a moom kon jàpp naa ne ñooñu ñoo ko war a moom ñi nga xam ne nag ñoom am na leneen loo xam ne lu ñu làmboo lu ne ci ginnaaw ñooñu ñoo war a toog seen kër waaye nag xaajaloo bi moom ñun buñ ko nangu mukk ndax mënta nekk buñ ko nangu mukk ndax sëriñ bi daf ne benn lay doon kon ñun ñëpp nañ bàyyi suñ xel ci loolu te continuer liggéey ci loolu te ànd ak suñu sago te xam ne yàggatul loolu dana lijjanti ko ndax bëggu Sëñ Tuubaa kenn mënu koo contrecarrer mënta nekk